Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Madiambal Diagne gannaaw bu mu bindee livre am yëkkati ci ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci président Ousmane Sonko dem bay woowee président Ousmane Sonko Salafiste ne Ousmane Sonko dafa bokk ci kuréelu Salafiste yi te bu faloo ci réew bi du arrangé waa Touba dem bay nettali waxtaan bi nga xam ne nii ci ay kàddoom nee na après élection 2019 yi bi président Ousmane Sonko jëlee 3e amaloon na ko ak sëñ Bass Abdou Khader mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. dama fàttali ci livre bi tamit waxtaan wax ne amoon naa ko wala lu ma seqoon ak ay kilifa yi diine yu nekk Touba loolu ba ñu élection 2019 ba mu amee ba pare Macky Sall nekk président ñu fal ko mu am 58% des suffrages ka ca toppoon nekk Idrissa Seck am 28% des suffrages Ousmane Sonko moo ci toppoon am lu toll 15% des suffrages campagne ba ku ne gis na ni ñu demee wax naa leen ba ñuy joxe résultats yi coow la ca am ak ñolti yi ca am dafa am kilifa gu nekk Touba damay tudd turam ndaxte sama xarit la sama wóllëre la muy Cheikh Bass Abdou Khader moom ak ay kilifa yu bari Touba dañuy faral di waxtaan ak man di diisoo ak man di ma laaj sama xalaat ci mbir yu xew ci réew mi ak naka laa ko gisee ak nuñ ci war a taxawee bi élection yi jàllee daf maa woo ni ma bëggoon naa ñu waxtaan ci réew mi muy élection 2019 ma xëy dem seeti ko ñu toog waxtaan ma ne ko daal ak lu mën di xew li nga xamee ni mooy ñëw war nañ cee bàyyi xel mu ni ma lan ma ne ko Ousmane Sonko moo nekk 3e ci élection yi xaw ma élection yéen di ñëw dooleem dina yokk am dina wàññeeku waaye ku am looy tiit ci moom waa Touba ñoo war a gën a tiit ci moom ndax kat pexe bu jubee Touba lay jëkk a nasaxal li xew Touba di façon diine bi Touba am bokkul ak li nga xam ne ñoom jublu nañ ko mooy ñi mu àndal jublu nañ ko mooy salafiste yi ma ni ko loolu war nañ cee bàyyi xel mu ni ma li nga wax ni kat moom sëñ Madiambal lu ñu war a waxtaane la waaye lii kat jar naa tiit du moom rek laa ci waxal wax naa ci yeneen kilifa ya nga xamee ni que ci Touba la ñu nekk jege xalif bi di waxtaan ak moom te defe naa ni sama digganteeg ñoom ku ne xam na ko ma biral leen li may njort ak li may ragal loolu nag li ñuy wax naan l'histoire m'a donné raison ndaxte kat gis nañu coow yi bi mu amee lu ñu doon aaye Touba ci activité politique wala fitna am na fa te Ousmane Sonko ki nitam ñoo ko fa def fàttali naa ci téere bi nii Ousmane Sonko organisé na meeting Touba bëgg faa dem police baare ko mu wax ko chauffeuram nañu foncé ci gendarmerie kooku defe naa ne sénégalais bu ko mas a def yoon dal na ci sa kaw ñu ni déet Touba gis nañ fa lu ñu fa mës a gis ñu dikk songu Touba ba ca barabu jumaa ja ñu def fa lu fa defu wut gis nañ fa ñu taal fa ay kër taal fa ay yëfi jàmbur ba xalif bi mu defee ba xalif bi sëñ Muntaxa ba mu gisee ni que lii kat ëpp na dayo mu jël kàddoom yëkkati kàddoom daal di ni maa ngi dénk sécurité Touba Baye Fall yi ba bu ñu fi tànkooti politique am fi ku fi def lu mel noonu nañ dal sa kaw kon lu mel noonu man séntu woon naa ko ni mi ngi ñëw te loolu mooy li nga xam ne nemmeeku nañ ko fa xew na fa loolu nag li muy indi moo di ni nga xamee ni que noonu la Ousmane Sonko doxalee ak ay niti salafistam yooyu. non sincèrement nag booy neexul ba neexul mais man aw ma benn yaakaar ci Sénégal daal aw ma ci yaakaar chaque jour am déception chaque jour mu am déception. ah ilaha illa astaghfirullah. ferme-moi. Moi je suis choqué. day fen. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Madiambal Diagne jëkkati na ko mais avant ma ñëw ci Madiambal Diagne dama leen di fàttali kan mooy Madiambal Diagne Madiambal Diagne ab journaliste la yor journalam di bind di n'importe quoi ci président Ousmane Sonko ndax
ku yàgg suivre seen bii nii di Xalaat TV wala nga yàgg suivre actualité Sénégal di nga xam bu baax a baax kan mooy Madiambal Diagne. kon tey jii nii boo déggee kàddu yi nga xam ne ni Madiambal Diagne yëkkati na ko jëmale ko ci président Ousmane Sonko warul bett kenn. wala amul. waaw loolu dafa leer. ndax moom musul waxal président Ousmane Sonko lu baax mu ngi mel ne Aïssatou Diop Fall musuñoo waxal président Ousmane Sonko lu baax ñoom ñoo yàq deru journaliste yi. dafa désolé waay. moom nag moo yëkkati kàddu yi nii di wax président Ousmane Sonko kuréelu salafiste yi ci la bokk te président Ousmane Sonko bis bu faloo du baax ci ñi nga xam ne nii mooy Touba. day fen day dul waxu dëgg. day fen maa ko wax. si seen njaanjare moo wax lii. xoolal wax yu ñaaw yi nga xam ne nii yëkkati na ko nee na depuis 2019 la ko gisoon après élection yi ndax kii nii ku ko déglu dina taal Sénégal ndax kii nii ku ko déglu dina féewale xol yi. wala amul. waaw loolu dafa leer. ndax nit ki nga xam ne nii yow yaa ngi topp président Ousmane Sonko di ko waxal lu bon di ko seedeel lu bon di yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci moom ba tey jii ni président Ousmane Sonko yoon jàpp na ko mu ngi ca prison ba tëdd yow nga ne yow yee yaay doo ko bàyyi danga koy doggali lii la ñuy wax lii mooy Sénégal lii mooy Sénégal ndax tey jii nii Madiambal Diagne kàddu yi nga xam ne nii yëkkati na ko kàddu yu dangereux la kàddu yoo xam ne nii mën na yëkkati ay nga koy yëkkati naan président Ousmane Sonko salafiste la toogal naa ci sëñ Bass Abdou Khadre waxtaan ceeg moom mu ne lii nii kat lu doy waar la war nañ ci jël ay matuwaay xoolal kàddu jaxase yi nga xam ne nii mu ngi koy wax xoolal kàddu yu ñaaw yi nga xam ne nii mu ngi koy yëkkati mu dete buñ ko déggee naan kat li sëñ Bass Abdou Khadre moo ko wax ak yooyu noonu te amaana dara du ci dëgg Sénégal nag fii lañ toll ñii nii fii lañ toll ci bañ gi nga xam ne nii bañ nañ ko président Ousmane Sonko dem ba mu jarale ñu ci bind ay livre di ci nettali yoo xam ne nii dara du ci dëgg. dafa désolé waay. mais nag président Ousmane Sonko da ngeen ñu sonn rek ba tey jii nii may wax ak yéen président Ousmane Sonko mooy suñu candidat ñun amuñu plan A amuñu plan B. am na ñenn ñi nga xam ne nii ci journaliste yi ku ci mel ni Aïssatou Diop Fall Madiambal Diagne et cetera ñii nii ñoo yàq deru journaliste yi ñii nii ñoo tax kenn nawlootul Sénégalais yi ñii ñoo tax kenn nawlootul journalisme bi nga xam ne nii moom lañ xamee woon suñu journaliste Sénégal yi ci joxe information yu baax ci joxe information yu fiable ba ay journalistes yi nga xam ne nii politique alalu àdduna moo leen jaral ñu jaay seen ngor jaay seen éthique ak seen déontologique ndax lan bëgg lu neex am nguur mais nag lii ci kanam rawti bët 2024 ñëw na ba pare février 2024 yàggatul te wallahi azim changement dina am changement day am par force sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf